asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi dellu si waat ak yéen ci seen naafilay weeru koor kon tey noo ngi ci guddi fukkeel gi ak juróom nag ak juróom naafila juróom benn rakkaa la kon na ngay julli ñaar salmal julliwaat ñaar salmal julliwaat ñaar salmal doog a safa witar rakkaa bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon ak isaa jaa nasrullahi benn yoon jàng itam xul huwallahu ahad fanweeri yoon ak juróom 35 xul huwallahu ahad loolu nee nañ ku ko def des na nangu ak julleem maanaam yàlla dana nangu ak julleem ak kooram itam te lépp lu mas a def ci aw ñaawteef des na ko soppil def ko aw yiw lu mas a def ci lu ñaaw rek yàlla dana ko soppil defal ko lu rafet te xaraf fu ci ne ci lim doon jàng des na ko ca tabaxal dëkk bu mag ca àjjana araf yi mu doon jàng ci biir alxuraan jooju mën jàng araf fu ci ne des na ko ca tabaxal dëkk bu mag ab dëkk la wax nag waxul kër dëkk bu mag ca àjjana mel na ne itam ku leel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp maanaam mu jox leen ñu lekk ba suur te loolu yiwu rëy la kon yàlla ñu ci yàlla dimbali te taxawuñu ci defal ñu ci tawfeex seen mbokk Serigne Balla moo leen ko doon jottali di sàkku ci yéen ñaan assalaamu aleykum wa rahmatullah